instant bi xaar leen ma waaye yow foo nekkoon suñu madame laa doon waxal man devoir bi yaakaar naa sax naa am moyen. man de lu ma may sànq comme genre exercice bi dafa naax suñu ko. ma ne devoir bi yomb na si man dañ ma ko jox ma dóor ko 1 heure de temps. yow si devoir bi ñaata weer nga am. man 9 sur 10 la am yow na. man 7 sur 10. man de 8 laa amaat dafa gën ma ko woon sax. yow kañ dem toog fee xam. man maa ngi dem jàppal sama papa sama xar. dox bi da ciy baax nañ tàllal suñu tànk yi tuuti yow loo bañee dox nii tey nga trop yow. ko anam Aïda ci seen classe man xale ni nga jaaxalee yàqatu ñu ba wàcc la ñoo toog fi di tam jëmale suba mën a daw liggéey léegi la may ay milliards kese leen dem leen seen kër ngeen jàppale seen day tam ñu dem yow. mën a woo dem yow bu ñu tax ak bu ñu tax ndox dama sa yoon. waaw yow xamoo ne xam nga tey ngeen di tey leen nga bëgg a dugg ci xam ñu la xam te dëkk suba tool ñu ngi jàng sànq la teg suñuy kaye ñi nga xam dañoo jàng ba suñu kon jaral suñuy jàng. yéen maa ngeen di waxal nii yéen. yow. s'il te plaît arrête. nga bu amee sutura boo ko may boppam. sama ji bu romboon rek kenn du ko yàq lu ndaw nga xam ne lii moo tax nit ki kenn du ko jugé te xam nga. waa léegi baax na. yéen maa ngeen koy waxal yéen xamee naa leen yéen du ma leen wax. ma jël pee. wax nga dëgg ni de kenn ko jugé te xamoo ko man nañu wax naa lu mel neex ay man rus naa tey di kon ay lañ doonu